maanaam ngëneelug ñaareel bi mooy ne képp ku jëf ab jëf foo mënti nekk yàlla day jël jëf-jëful ko téeméeri yoon jox leen ko téeméeri junni yoon jox ko taalibi tijaan yi mu ne loolu mi ngi bokk ci li nga xam ne dafa sax ñu jëlee ko ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak Seydina Cheikh te mu nekk ñoo xam ne ñu dëgër lañ ci ay wax mu nekk tam mutawaatir loo xam ne mbooloo mu bëri ñoo ko solo jëlee ko ci mbooloo mu bëri ci nga xam ne ñoo topp Seydina Cheikh ak ay soppeem mu ne loolu nag mooy li nga xamante ni lenn ci boroom ngëneel yi bokk ci taalibi Seydina Cheikh radiyallahu anhu te taxoon ak moom li mu nettali wax ne dafa amoon benn waay boo xam ne ajnabi la maanaam jaambur la bokkul woon ci taalibi Seydina Cheikh yi dafa nelaw maanaam benn guddi mu tëdd fanaan ak taalibi Seydina Cheikh yi ci zawiya Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne ba nga xamee ni yeew na mu dem maanaam di wax ak nit ñi amatu naas yi naan leen maanaam comme ni nga xamee ni rek képp koo xam ne critique kat yi diingatkat yi ak ñi nga xam ne dañoo gàttañ lu amuñu dégg-dégg noonu lañ mel mu ne mu commencé nag di wër ci nit ñi naan leen maanaam man de damaa yaakaaroon ni sëriñ bi ak ay taalibeem dañuy fanaan ci maanaam di jaamu yàlla di góorgóorlu ci yàlla ak yu mel noonu waaye ma gis leen ñu fanaan comme ni ñëpp di fanaanee tëdd nelaw maanaam daal ñoom daal yokkuñu dara ci li nit ñi di def ñoom li nit ñi di waxtaan la ñuy waxtaanee ba pare itam heure yi nit ñi di nelaw la ñuy nelaw mu ne moom loolu daf ko bett ci ñoom ak yu mel noonu mu ne nag fata naqala xabaru zalika al insaan fa balaga cheikh radiallahu anhu maanaam information boobu di wër nit ñi di wër ci faas commencé di nett di naan sëriñ bi kat mook taalibe mi nekkete ñoom du ñuy faral di jaamu yàlla guddi gi nangam ak nangam di wax yu mel noonu ba information bi agsi ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bi mu agsee Seydina Cheikh wax ngir bégal taalibe mi ak ngir saxal leen ci maanaam loolu nga xam ne moom lañ war a nekk saxal leen ci mu ne leen mu wax leen loo xam ne lu doy waar loo xam ne moo fëgg seen nopp attirer seen attention ne leen kullu man amila amalan lillahi taala fardan aw naflan wa tuqubila minhu yu'tina allahu ala zalika al amali azyada mimma yu'tihi li aamilihi bi aksara min 100,000 da'fin wa nahnu ruqudun Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dellu ne leen képp koo xamante ni jëf nga ab jëf moo xam jëf ji farata la wala naafila la te jëf ji yàlla nangu ko yàlla danañu jox ci jëf jooja lu ëpp xelam jox waaja nga xamante ni moom moo ko jëf yàlla danañu ci jox loo xam ne moo ëpp 100,000 fois ci ay ful 100,000 fois ci ay ful yàlla danañu ko jox mu ne te sax moment boobu wa nahnu ruqudun fekk na ñun taalibi tijaani booba ña ngay nelaw yàlla danañu ko jox kon gis nga loolu ay may la yoo xamante ni yàlla moo ko defal taalibi tijaani lu yomba dégg la nag waaw ndaxte fadlullahi dara génn ko moo tax mu teg ci da wax ne la wa yu'ayyiduhu ma fil jaami' min at-tasrihi bi zalika fi misli haza wa zalika anna muallifahu axbara anna sayyidina radiyallahu anhu qaala yu'ti llahu li asxaabina sawaaba kaza qaala fa qultu lahu sawaaba al a'maali aw sawaaba al martabati fa qaala li radiyallahu anhu sawaaba al a'maali wal martabati qultu lahu wa haadha al fadlu al azimu xasala lahum bi xasabi al faatixi lima ughliqa aw bi gayri zalika fa qaala fa sakata hunay'atan summa qaala min ajlina lillahi alhamdu wal minna mu ne moom lii nag bokk na ci li koy dëgëral wax ji nga xamante ni moo ñëw ci aljaami ci maanaam leeral lu mel nii mu ne Seyd Muhammad ibnul Mushri radiyallahu anhu dafa informé nit ñi ne Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu dafa wax ne yàlla dana jox ci sama taalibe yi nangam ak nangam ci ay tuyaaba nee na ma wax ko ne ko waaw tuyaaba yooyu tuyaaba jëf yi ñu jëf la wala tuyaaba martaba bi ñu àgg la nee na Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wax ko ne ko dañuy am tuyaaba jëf ak tuyaaba martaba bi yëpp nee na ma dellu laaj ko ne ko ngëneel googu ñu am ndax dañ koo amee ci salaatul fatih bi yi zikar la salaatul fatih bi moo foor wala leneen la nee na Seydina Cheikh fa sakata hunayatan mu noppi tuuti mu jékki-jékki ne ko min ajrina ñun ñoo tax waaw mooy comme li ñu doon wax rek ku yéeg ci TGV da ngay gaaw même su fekkee yow handicapé nga da ngay gaaw parce que li nga yéeg moo gaaw waaw moo tax Seydina Cheikh ne ko min ajrina ñun ñoo tax ñu am loolu ñoom waaw moo tax mu ne moom moo tax taalibi tijaani am martaba bi loolay ilxaq bi mu teg ca ni nag lillahi alhamdu wal minna yàlla moo am cant yàlla rek moom moo am xéewal ni ki noonu boo xoolee ngëneelu ñetteel bi al-Arabi ibn Saih nee na wa amma al-fadilatu saalisatu fa hiya min al-mashhur al-mutawatiri bayna ashaabihi radiyallahu anhu wa man ba'dahu min al-atba'i te wa haddasani biha ba'du al-ulama'i al-ajilla'i min khassati ashaabihi radiyallahu anhu wa mashahiri a'yanihim nafa'ana allahu bi barakatihim qaala li qaddasa allahu sirrahu hadartu ma'a walidi
wa kaana mimman axada tariqata fi awali zuhuriha an sayidina cheikh jacalana allahu fi himaahu wa kaana qad taala ahduhu radiallahu anhu bi ru'yatihi yaani waliduhu almazkur fa sa'alahu cheikhu man anta fa qaala lahu inna almashayiqa yacrifuuna talaamizahum bi dahri alxayb wa yaxduruuna maahum inda almawti fi kalaamin yanhu maana haza fa qaala sayiduna radiallahu taala anhu mujiban lahu inda zalika huwa sallallahu alayhi wa sallam kafaani alxudura maa ashaabi inda almawt wa inda suaali almalakayni fi lqabr. nee na maanaam ngëneelu ñetteel bi mi ngi bokk ci li nga xam ne yu siiw la yuñ soloo jëlee ko ci taalibi Seydina Cheikh yi radiallahu taala anhu mu ne moom am na kenn koo xam ne daf koo nettali te mi ngi bokk ci ñi gën a màgg ci taalibi Seydina Cheikh yi radiallahu taala anhu nee na mu ne ko moom dafa am benn bés boo xam ne dafa ànd ak waajuram te waajuram dafa jàppoon ci tarixa tijaan yi radiallahu taala anhu ci tarixa bi ba muy doog a tàmbali mu jëlee ko ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu directement. mu ne nag temps bi yàgg gisantewul ak Seydina Cheikh moom waajuram boobu mu ne bi nga xamee ni ñëw na ci Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu Seydina Cheikh ne ko yow yaay kan. nee na nag waajuram tontu ko ne ko sëriñ yu màgg yi ñoom dañuy xam seen taalibe yi buñ fi nekkul maanaam ci zahril ghaib bi bu taalibe yi nekku fi fàddu ñoom dañuy xam tamit li taalibe yi nekkee. mu ne tey itam dañuy teew ak taalibe bi jamono ji nga xam ne moom la taalibe bi di faatu nee na daal mu wax ju niroog wax jii daal. nee na Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wax ko di ko tontu ne ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom doy na ma sëkk ci teew gi muy teew sama taalibe yi ci jamono ji nga xam ne dañuy faatu ak jamono ji nga xamante ni malaaka yi ñu ngi leen di laaj ci bàmmeel. mu ne ko man yonente bi sallallahu alayhi wa sallama teew maanaam taxawal ma foofu sama taalibe yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallama garanti leen buñ leen di laaj mu tontul leen maanaam malaaka yi ci jamono yi génn àdduna itam bu ñuy faatu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew Seydina Cheikh ne ko man loolu doy na ma sëkk. waaw loolu nee na sax ginnaaw gi taalibe yi dañoo kontaan ci waajooju ndax xam nañ ni lii Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu tontu ci barkeem la jóge ndax ku ñu mel nii suñu amul ci sëriñ bi du faral di génne xam-xam il faut mu am ñoo xam ne dañuy laaj léeg-léeg ñu wax yenn wax yi bu ko defee sëriñ bi tam dafay gësam xam-xam bi mu génn moo tax ñoom meruñu ci lii waaye dañ cee kontaan xam ne lii ci barke sëriñ bi la jóge rek ndax gëm na ko daf doon wax loolu rek ngir xëy na ngir fatxu gi am ngir xam ni xam-xam bu mel nii ak ngëneel gi Seydina Cheikh radiyallahu anhu dana ko wax te xëy na su fekkul woon mu am comportement bi Seydina Cheikh du ko wax. kon nag ñoom ñëpp radiyallahu anhum yàlla leen yàlla gërëm ñoom mboolem taalibi Seydina Cheikh yi radiyallahu anhu. mu ne moom al arabi ibnu sa'i wa amal fadilatu rabiatu wa hiya huduru nabi sallallahu alayhi wa sallam li ahli hadihi tariqati inda su'alil malakayni fa nasu kalaami Cheikh radiyallahu taala anhu fiiha ma taqaddama. mu ne nag ngëneelu ñeenteel bi te mooy malaaka yi jamono ji nga xamante ni dañ leen di laaj ñoom taalibe tijaan yi ci bàmmeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam day teew. mu ne loolu texte bii ñu jëlee ci Seydina Cheikh léegi te wax ko léegi mu ne doy na ci sëkk soxla mu ñu dem seeti beneen. mu ne wa amal fadilatu alxaamisatu wa hiya annahu yasuuhu sallallahu alayhi wa sallam maa yasuu ahla hadihi tariqa fa hiya min almutawatir inda sayidina radiallahu taala anhu aydan wa zalika annahu waqaa bayna rajulayni min ashaabihi radiallahu anhum munaqadatun tujibu mujaafatan fa amara radiallahu anhu an yuslaha baynahuma wa qaala inna annabiya sallallahu alayhi wa sallam amarahu bi zalika wa qaala li sallallahu alayhi wa sallam qul li asxaabika laa yu'di ba'duhum ba'dan fa innahu yu'zini maa yu'dihim. nee na bu fekkee ngëneelu juróomeel bi mi ngi bokk ci yi nga xamante ni mooy li nga xam ne nazim bi wax na ni lépp loo xam ne métti na taalibe tijaan yi dafay métti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne loolu mi ngi bokk ci li ñu solo jëlee ko ci mbooloo mu bari ci taalibe Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. mu ne loolu kat kañ la xew mooy bi nga xam ne dafa am benn maanaam contradiction bu am ci diggante ñaari taalibe ci tijaan ñu jàppante daal ci loo xam ne dafa waral ci ñoom ku nekk séparé wu kii dem toog fii kii dem toog fële ku nekk maanaam daal mel ni comme ni ñu koy waxee léegi maanaam daal ku nekk jàpp boppam waaw bañ a wax ak moroomam. mu ne nag Seydina Cheikh radiyallahu anhu ginnaaw gi la joxe ordre ne nañ dem defar diggante ñaar ñi
ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko digal. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ma ne ma waxal sa taalibe yi xulli asxaabika waxal sa taalibe yi ne leen laa yuzi baaduhum baadan ñenn ñi bu ñu lor ñenn ñi ndax fa innahu yuzini maa yuzihim ndax li leen di lor man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf may lor. moo tax képp kuy lor taalibe tijaan yi yaa ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow te yëgoo ko. moo tax mu ne wa yuayidu ma zakarnaahu min subutil mahbubiyati minhu sallallahu alayhi wa sallam li ahli hadihi tariqati min ajli cheikhihim wa ustaazihim radiyallahu anhu bi saabiqi lfadli ilahi wal ixtisaasi rabbaani ma sabata an saydina radiyallahu anhu anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaala anta xabibi wa kullu man ahabaka xabibi. mu ne dana dëgëral wax ji nga xam ne wax nañ ko ci ne taalibe tijaan yi ñoom yàlla daf leen bëgg te loolu li tax yàlla bëgg leen mooy mi ngi aju ci seen maanaam maqaama sëriñ saydina cheikh radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy seen kilifa te loolu ci li jiitu ci ngëneelu yàlla ak ci particularité yi bàyyeekoo ci yàlla lu jiitu nit ñi di am la ko yàlla dogaloon te loolu kenn mënatu ci dara. mu ne bokk na ci li ko dëggal wax ji nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko Seydina Cheikh na ko yow anta xabibi yow sama soppe nga te itam wa kullu man ahabbaka xabibi képp koo xam ne tam bëgg na la rek kooku itam sama soppe la radiyallahu taala anhu. moo tax al arabi ibnu saayix dellu wax ne ngëneelu juróom-benneel bi mooy li ñu wax ne ñoom kat taalibi tijaan yi dañoo am lutf boo xam ne yàlla daf leen ko jagleel. mu ne ñoom taalibi tijaan yi ku ci nekk am nga ñaari lutf ñaari ñeewant yoo xam ne yàlla daf la ko ñeewant. mu ne te boobu wax jooju ñu ngi ko solo jëlee ko ci Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. mu ne alutfu lutfaani alutfu al mumtazaju bil machiati l ilahiyati maanaam mu ne ñaari lutf moo am lutf boo xam ne dañ koo jaxasee ci coobare yàlla. wa huwa allazi asharat ilayhi ayatul karimatu inna rabbi latifun lima yashaau. mu ne loolu mooy li nga xamante ni moom moo ñëw ci aaya bi yàlla wax ne yàlla moom moo ñeewante lu ko neex. wa huwa almushaaru ilayhi fi qawli saahibil xikam man zannan fi kaaka lutfihi an qadarihi fa zalika li qusuuri nazarihi. mooy wax ji nga xam ne moom ibn Ataylaay Sakandari wax ne képp koo xam ne yaakaar na ni maanaam am na ñeewantug yàlla koo xam ne dafa génn ci ndogalu yàlla mu ne kooku kat gàtt gis-gis la. mu ne nag moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu ne wa lutfun xaasun yaxtasu llahu taala bihi ahlal xususiyati min ibadihi wa huwa lazimun bi fadlillahi taala li ashaabi la yanfaku anhum fi saairi taqallubatihim kama la yanfaku lutful aamu an il machiati rabbaniyati. moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu mu wax ne am na benn lutfut ak boo xamante ni boobu bu xaas la bu particulier la boo xam ne yàlla daf ko jagleel ñi nga xam ne dañoo am particularité. mu ne te loolu dafa taqoo ak sama taalibe yi amul fenn foo xam ne danañ fa jàllar bi ku jëm fa lu dul ne yàlla mi ngi leen di maanaam muuree maanaam lutfu boobu nga xam ne bu particulier la ak bi nga xam ne tam bu am la. moo tax mu ne moom al arabi ibnu saayix wa kaana baadu alfudalaa min ashaabi sayidina radiallahu taala anhu almulazimina lahu yaqulu lana inda almuzakarati fi hadihi alfadila qad shuhida jiryaanu altaafi alxaasati fi umuuri waliday man sabaqa fi ilmi llahi an sa yakunu min ashaabi ahli hadihi tariqati bi xaysu tuxissu bi zalika ummuhu wa huwa fi batniha wa kazalika fi ibbaani radaihi wa gayrihi min atwaari tuhuliyatihi. mu ne seede nañ nag maanaam royu ñeewant googu. mu ne moom al arabi ibn Saïd dafa wax ne dafa am kenn ci taalibi Seydina Cheikh yi nga xam ne buñ daan toog di def muzaakara di fàttalante ci tarixa beeg yooyu mu ne daf leen daan wax ne leen ñeewant googu yàlla ñeewant taalibi tijaan yi waajuru ñaari waajuru ki nga xam ne dafa nar a dugg ci tarixa bi sax moom dana yëg loolu. mu ne yaayam sax léeg-léeg dana yëg ci jamono ji nga xam ne kooku mi ngi ci biiram dana yëg te daal kii am na lu yàlla def ci moom. niki noonu jamono jëm koy nàmpal ak yeneen étape yi nga xamante ni mooy étape bu développement am yëpp dana yëg ne kii daal am na lu yàlla def ci moom. moom nag al arabi ibnu saih mu dellu wax ne te wala bu'da fi haza allazi zakarahu haza sayidu rahimahullahu ndax fa innal mashayiq al kummala la yazaaluuna yurabbuuna talaamisahum fi saairi atwaarihim qabla al axzi anhum bila shakkin kama huwa musarrihun bihi an gayri wahidin minhum wala musarrahun bihi an gayri wahidin minhum radiyallahu anhum ajmain. al arabi ibnu saih ne nag wax ji itam du wax ju tumuranke ne ñoom nit yàlla yi dañuy tarbiya seen taalibe yi te boobu fekk ganeeguñ àdduna wala sax jàppaguñ ci seen tarixa. mu ne loolu lu bëri la loo xamante ni gis nañ ko te lu leer la. niki noonu gis nga noonu la amee ci Sayyid Tayyib as-Sufyaani
radiallahu taala anhu kooku sayidna cheikh radiallahu anhu bi mu koy tarbiya ganeegul àdduna mu ne wa amal fadilatu saabiatu wa hiya jawaazu ahli hadihi tariqati ala siraati asraa min tarfati al ayni ala kawahili al malaiki fa hiya mimma huwa daaxilun fi damaani nabi sallallahu alayhi wa sallam li cheikh radiallahu anhu xasba ma fi l jawahir wal jaami mu ne jéggi gi taalibu tijaan yi di jéggi siraat jaaree ko ci kaw mbaggu malaaka yi mu gaaw loolu ba gën a gaaw ay xefi bët mu ne loolu ci garanti yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanti sayidna cheikh la te mu ngi ci jawahirul maani mi ngi ci aljaami bu sayid muhammad ibn al mushri mu ne wa amal fadilatu saaminatu wa hiya wuruduhum alxawda fa hiya kallati qablaha aydan mu ne bu fekkee ngëneel bi ci topp te mooy huitième ngëneel bi te mooy dañuy root ci rawdu ci maanaam mbalka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu comme ngëneel bi ci topp rek la boo demee ci jaami ak ci jawahirul maani di nga ko fa fekk mu ne wa amal fadilatu attaasiatu wa hiya wuqufuhum taxta zilli arshi fi lxashri fa hiya kazalika fi lkitaabayni aydan mu ne boo xoolee tam ngëneel bi ñu wax ne ñoom taalibi tijaan yi bu bés pencee ci ron arsh la ñuy taxaw yàlla keral leen fa mu ne loolu itam mi ngi bokk ci nga xamante ni mi ngi nekk ci jaami mi ngi nekk ci dem ci jawahirul maani moo tax ñoom taalibi tijaan yi Cheikh Omar il Fouti radiallahu taala anhu wax na ne ñoom duñu teewee sax jotaay booba duñu teew jotaay booba ya fay metti ak yi tiital nit ñi ñoom tam duñ ko fekkee ndax dañuy bokk ci ñi nga xam ne yàlla daf leen di may sécurité maanaam may leen sécurité ba bu ñuy dugg àjjana ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbooloo mi njëkk ci ñi nga xam ne dañuy dugg àjjana te itam dañuy sax foofa dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag moom al arabi ibnu saayih mu ne wa amal fadilatu al ashiratu wa hiya xibtatu akaabiril aqtaabi lahum lima yarawna min makaanatihim wa ma lahu min alfadli inda allahi taala fa hiya min almutawaatiri almashhuuri ala alsinati al atbaa'i riwaayatan an siqaati ashaabihi radiallahu anhum mu ne bu fekkee ngëneelu fukkeel bi te mooy mboolem aqtaab bi dañuy ñeetaali bi tijaan yi keroog ndax place bi nga xam ne moom la ñuy occupé mu ne loolu mi ngi bokk ci li siiw yi nga xam ne jëlee nañ ko ci taalibe Cheikh Tijaan yi radiallahu taala anhu te itam loolu soxlawul leeral ndaxte lu siiw la mu ne nag bu fekkee ngëneelu 11e ngëneel bi dafa amal fadilatul haadiyatu ashara te mooy ne dafa am maanaam juróom-ñaar fukki junni malaaka yoo xam ne dañuy zikkar ànd ak taalibi tijaan yi di zikkar te buñ paree mboolem yiw yooyu ak leer yooyu ñu sotti ko taalibi tijaan yi mu ne loolu mi ngi nekk ci jawahirul maani te loolu tam sayidna cheikh radiallahu taala anhu moom rek lañ ko jagleel walis mboolem wali yi ndax taalibeem yi yéegal giñ leen yéegal ci maqaamu sayidna cheikh radiallahu taala anhu mu ne wa amal fadilatu assaniyatu ashara wa hiya mujalasatu sayidi albashari sallallahu alayhi wa sallam fa hiya min aljawahir aydan min jumlati fadaili jawharati alkamal te wa zalika min alshaa'i zaia bayna al ashaabi wa gayrihim mu ne bu fekkee nag ngëneel bi nga xam ne mooy maanaam 12e ngëneel bi te mooy taalibi tijaan yi dañuy toogaale ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne loolu benn ngëneel la ci ngëneelu jawharatu kamal yi ndax ñoom heure buñ àggee ci juróom-ñaareelu per bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day teew ci jëmmam ak ci ruuxam yun sasam day teew te itam du tàqalikook ñoom lu dul ne maanaam dañoo noppi ci jawharatul kamal boobu waaye suñ ko continué woon fii ak ay at mamara dahri tam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafay teew mu ne loolu tam mi ngi bokk ci yi nga xam ne yu siiw la ñuy soloo ko jëlee ko ci taalibi Cheikh Tijaan yi radiallahu taala anhu kon da ngay gis ne lépp li nga xam ne nazim bi wax na ko fii te mooy Tijaani ibnu Baaba da ngay gis ne loolu am na cëslaay ci tarixa bi am na fu mu ko jëlee waaw te loolu la ci jublu woon ba lépp lu mu wax ñu génne fi nga xamante ni foofu la ko jëlee pour wax yi maanaam waxi tarixa bi bañ a nekk ay wax yu gent wax yu ñàkk dalil wax yi dafa am ay dalil yoo xam ne ñoom ku ci nekk dafa am fu koy tibbee radiallahu taala anhum moo tax Tijaani ibnu Baaba dellu wax ni wa man raa dal fadla summa takala alayhi failan lima qad xuzila yasub gawsa alaalami tijaani cheikh shuyuq alaarif rabbaani fa inna daaka laa yamuutu illa ida bi xilyati shaqa taxalla mu ne wa man raa ku gis dal fadla bi le ngëneel summa takala topp mu sukkandiku alayhi ci ngëneel li failan mbir boobu aji def lima ñeel li nga xam ne qad xuzila tereef na ko li nga xam ne tere nañ ko moom mu koy def sukkandiku ci ngëneel lii yasubbu yàlla dana ko nattoo ba mu saaga xawsal aalami maanaam ba mu ŋàññi xawsal aalami ki nga xam ne mooy xawsu aalam bi yépp moom moo jiite mooy xawsul awaas at tijaani Seydi Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu taala anhu nga xamante ni moo yilif ñëpp cheikh al mashaay cheikh al shuyuuxi sëriñ si al aarifi ka di aji xam yàlla
te moom rek dëgg-dëgg moo ko xam ar rabbaani ku di kojug boromam ku di kojug rabbu mu ne yàlla koo xamante ni dafa nekk ci tarixa bi def lu ko neex ngir sukkandiku ci ngëneel gi yàlla dana ko nattoo mu ŋàññi Seydina Cheikh radiallahu anhu kon nag mu ne képp mu ne yasub bu dana ŋàññi xawsal aalami xawsu aalam bi at tijaani si chamat tijaani cheikh shuyuqi sëriñ si al aarifi al aarifa kadi aji maanaam xam yàlla ar rabbaani kay ko jug boromam fa inda zaaka ci jamono jooju ci jamono jam nag waxee Seydina Cheikh ŋàññi ko wax ko loo xam ne waru ko wax kooku laa yamutu dootul dee illaa isa taxalla lu dul dafa takkaayoo bi xiliyati shaqaayi ci takkaayu texee di waaw bi xiliyati shaqaayi ci takkaayu texee di moo tax mu ne la unzurhu fi jawahiril maani fi faydi xutbil aalami tijaani moo tax mu ne unzurhu na nga xool wax ji fi jawahiril maani ci jawahirul maani bu Sayyid Ali Harazim fi faydi xutbil aalami tijaani ci faydu xutb bi nga xam ne mooy borom xam-xam bay ko jug tijaani mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ci bëbbu xutbu aji xam al aalimu billahi te mooy Seydina Cheikh radiallahu taala anhu at tijaani ki nga xam ne mooy Seyd Cheikh Ahmad Tijaani mu ne wax ji boo ko bëggee xam seet ko ci jawahirul maani da nga ca fekk wax ji te mooy ñu ne képp koo xam ne da ngaa sukkandiku ci ay ngëneelu tarixa bi lu la neex nga def mu ne su boobaa da ngay torox mu ne waman li makrillaahi rabbina amin fa zaaka bil xusraani wa tardiqa min waman koo xamante ni amina dafa wóolu li makrillaahi ñeel pexe yàlla rabbina yàlla muy suñu borom fa zaaka kooku de xamin ku yelloo la bil xusraani ci perte wa tardi ak ñu dàq ko ci xadara bi wa jaa zal waidu fi lqur'ani ahadana allahu min alxusraani wa jaa dikk na zal waidu bi la tëkku fi lqur'ani ci alqur'an kon nag ahadana allahu yàlla nañu yàlla musal min alxusraani ndax yàlla moo wax ne falaa yaman makrallahi illa alxawmu alxaasiruun ki ñi nga xam ne ñoo wóolu pexe yàlla jàpp ne man daal yàlla dootuma defati dara mucc naa yàlla ne na ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo perte mu ne nag képp koo xamante ni wóolu nga pexe yàlla jàpp ne yow mucc nga mu ne kooku kat ku ñuy dàq ci xadara bi la te itam ku perte la ndax fal anbiya ala ula rutabihim lam yamanu bi zaaka makra rabbihim mu ne wal anbiya yonent yi ala ula rutabihim ci seen yëkkatiku martaba ñoom lam yamanu wóoluwuñu bi zaaka ci seen sababu yëkkatiku maqama boobu wóoluwuñu makra rabbihim pexek seen borom yonent yi li ñuy maanaam yëkkatiku martaba yëpp teewul ne ñoom wóoruwuñu pexe seen borom moo tax mu ne wal anbiya yonent yi ala ula rutabihim ci seen yëkkatiku martaba maanaam bizaaka ngir lii lam yamanu wóoluwuñ makra rabbihim maanaam pexe seen borom ñoom mosuñ ko wóolu ndax xam nañu yàlla day nattu jaam mën nga xëy benn bés rek defe ni yow say mbir lépp sotti na yàlla dindi lépp te yàlla mën na ko kon nag nit ki dafa war a ñaan tout le temps di ñaan yàlla mu musal ko mu toroxlu ci kanamu yàlla waaye bañ a sukkandiku ci ngëneel di def lu la neex moo tax mu ne waaxada naazimu rahimahullahu taala fi hadihi al abyat ma fi jawahiri al maani wa gayrihim min qawli sayidina radiallahu anhu ala wajhi tahdiri li ashaabihi wal irshaadi lahum aqulu lakum inna sayida al wujudi sallallahu alayhi wa sallama damina lana anna man sabbana wa daama ala zalika wa lam yatub laa yamutu illa kaafiran mu ne moom Atijaan ibnu Baaba dafa woy ci abyaat yi li nga xam ne moo ñëw ci jawahirul maani ngir li nga xam ne Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daf ko wax ci anam woo xam ne anam wattandikuloo taalibe yi la ak orienté leen mu wax leen ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma garantil ne képp koo xam ne daf may xas di ma ŋàññi mu sax ci ŋàññi googu ak xas googa kooku te tuubul Seydina Cheikh ne kooku du deelu mooy day nekk yéeféer rek lay nekk mu ne wa aqulu te loolu mu jarrabun waaw lu ñu expérimenté la Seydina Cheikh ñi ko mës a wax yu ñaaw yëpp deegu ñaaw la ñu dee ak deegu bon moo tax ñu bon ñi nga dégg ñuy wax du nekk seetaan leen rek waaw xusnul xaatima duñ ko am mukk moo tax wa aqulu lil ixwaani inna man axaza wirdana wa samia ma fihi min duxulil jannati bila xisaabin wala iqaabin wa annahu la tadurruhu macsiyatun fa taraxa nafsahu fi macaasi llahi
wattaxasa zalika xibaalatan ila al amaani min uqubati llahi fi maasihi albasa allahu qalbahu bugdana xatta yasubbana fa ida sabbana amaatahu llahu kaafiran. moom Seydina Cheikh radiallahu anhu wax na ne képp koo xam ne jàpp nga wérdi bi nga dégg nga ne li nga xamante ni tudd nañ ko ci tarixa bi ci mooy dugg àjjana kenn du la calculer kenn du la mbugal te itam mboolem mooy yàlla yoo mënti def mooy yàlla yooyu du la lor. mu ne képp koo xam ne da nga kaa def benn genre nag léegi maanaam argument boo xam ne mooy tax yow nga topp rek mbirum mooy yàlla yi dëpp nekk ci suba ngoon mu ne kooku yàlla dafay mujj def ci xolam mu bañ ñu te bu ñu bañee danañu mujj di ñu ŋàññi. te Seydina Cheikh ne ni képp koo xamante ne ŋàññi nga ñu mu ne du faatu lu mooy day nekk yéeféer boo xam ne da ngay topp mbir yi rek di def lu la neex naan tarixa bi àjjana nga jëm ndax Seydina Cheikh moo ko wax. Seydina Cheikh ne ku dëkkee loolu di mooy yàlla yàlla dana mës a def sa xol nga bañ ma contre ma soo ma contre di nga ma ŋàññi te bis boo ma ŋàññee doo dee mukk lu mooy da ngay nekk ab yéeféer. moo tax mu ne kon nag waxzaru min maasillahi wa min uqubatihi mu ne nag na ngeen moytandiku di mooy yàlla te na ngeen moytandiku mbugalu yàlla te na ngeen ko ragal. te mu ne wa man qadallahu alayhi minkum bi zanbin wal abdu gayru masumin képp koo xam ne yàlla tam nattoon na la ci yéen ci bàkkaar ci yéen moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nee na ngeen xam ne jaam bi du maasum nit ki du maanaam koo xamante ni yàlla daf ko protéger ci bàkkaar yi xëy na mën na def bàkkaar parce que nit la. moo tax mu ne rek ñu nag ne falaa yaqrabannahu illa wa huwa baakil qalbi waaw xaaifun min uqubatihi wassalaam mu ne kooku nag du nekkaat di jaamu yàlla mukk wala muy jéem a jegeelu yàlla lu dul ne day maanaam day jooy xolam day jooy mu tiit ci mooy yàlla googu ragal mbugalu yàlla. mu ne su boobaa nag kooku yàlla daf koy mën a jéggal te benn danger du ko dal. moo tax tarixa bi gis nga nit ñi ni ñuy jàppee affaire bi léegi nga xam ne dañuy wax nit ñi ne leen dem ngeen àjjana léegi c'est fini def leen lu leen neex comme lenn ci kilifa yi wax naan jeunes yi na ngeen dem soirée comme que jàpp ngeen wéer def leen lu leen neex te loolu discours la bu ñu dégg loolu loolu du benn dëgg loolu ku koy wax mooy ki nga xam ne daf cee jublu nax la. waaw bu fekkee nit ku dëggu la dafay te sincère daf lay wax li Cheikh na Tidiane radiallahu anhu wax léegi moom mu bàyyi la ak sa xel yow nga libre. moo tax al-Arabi ibnu Saayih ne waxat kaana sayiduna radiallahu anhu kasiran maa yuxaziru ashaabahu minhu wa yatlu fi kulli maratin qawluhu taala falaa yamanu makrallahi illa al qawmu alqaasirun wa xususan ida zukira maa lahu wa li ashaabihi min alxususiyaati ala wajhi tabshiri lahum wa tahziri bin niami. mu ne moom sayiduna Cheikh radiallahu taala anhu lu bari la loo xam ne daf daan wattandikuloo taalibe yi maanaam surtout di leen wax ji naan leen yàlla daal wala falaa yàlla wax ji mu wax ci suratul araf ne falaa yamanu makrallahi ilal xawmul xaasirun pexeb yàlla daal du ko wóolu lu dul ay nit ñoo xam ne dañoo perte. mu ne Seydina Cheikh dafa daan faral souvent buy wax ak taalibe yi di jàng aaya bi mu ne rawatina su daan wax ay ngëneelam ak ngëneelu taalibe yi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaawam ci di leen bégal. mu ne souvent daf leen di wax ji ne leen wala yamanu makrallahi ilal qawmul xaasirun. mu ne fa innahu ma zakara shay'an min zalika illa wa qayyadahu bi qawlihi haza in salimna min makrillahi taala. mu ne moom Seydina Cheikh musul wax leen ci ngëneel yi lu ne daf koy tënk ci lii te mooy ne ngëneel yi yëpp da nga ko am su fekkee ni yow wóolu woo pexe yàlla maanaam jàpp nga ba tey ni possible na yàlla alak la possible na yàlla mbugal la. mooy nag xaasa dëbuhu muddata xayaatihi radiallahu taala anhu wa kaana kasiran maa yaqulu mutabarri'an min kulli maa yujibu amaanan min makrillahi taala lahu wa li ashaabihi maa indana illa fadlullahi taala wa shafaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu ne lii mooy aadaam diirug li muy dund moom Seydina Cheikh lii la daan wax. mu ne lu ci bari sax daf daan dañ maanaam ci lépp loo xamante ni dafay tax nit ki di wóolu yàlla moom Seydina Cheikh daf ci daan dañ te daf ci daan dañal taalibeem yi bëggul woon kenn di wóolu pexe bi yàlla. mu ne te lu ëpp ci lim daan wax mooy ne leen ñun daal li nekk ci ñun ngëneelu yàlla kese la ak ràmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekk ci ñun. xam nga lii ku la ko wax libéré na la waaw moo tax ngëneel yi da nga koy gëm goo xamante ni amul doo ci am benn sikki sàkka. ñaareel bi nag mooy da ngay bañ a wóolu pexe yàlla da ngay jàpp ne possible na ba tey yàlla dog la ci tarixa bi génnee la ci possible na ba tey yàlla mbugal la possible na ba tey nga bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di dàq ci xadara bi ragal googu nga ànd ak moom ak tiit googu loolu su boobaa ci la gëm gi nga gëm gëneel yi di doog a mat waaye soo ci sukkandikoo ba tax lu la neex def comme ni ko Seydina Cheikh waxee yàlla dina la nattu nga mës koo saaga wala nga mës koo wax lu baaxul
te su boobaa itam Seydina Cheikh nee na doo génn àdduna lu mooy da ngay nekk ab yéeféer kon xam naa ñu ñoom yem foofu insha allah ba ci dars bi di ñëw allahuma salli ala habibi rabbil alamin sayidina mawlana muhammad xayril alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim